Li tubab nan inédit ndax li tay lama sam parti socialiste dajalo def congrès d'investiture investir candidat bo xamni bokul ci mom bokul parti waye lolou day woné rek ni ñun suñu mbir yeb dañ ko tek ci aw yoon ndax 2012 candidat lañ won présidentiel mais fukki candidat ñent dañ won ku jitu ñepp and ak yow ba nga xamé ni yalla dogal na Macky Sall jitu ñun ñu and ak mom ba ñu and ak mom itam lepp lu ñu waxoon bu respecté wul 100% respecté na 98% nu itam fassali ka naka nonu respecté nañu ko am andu nak man ta ñak ay problème waye li am solo moy ngeen dégg ko fi tay ji mu wax ko ci camarade Ousmane Tanordien moy Macky Sall respecté na Ousmane Tanordien respecté na parti socialiste nu respecté nañ ko parce que li dajé fi tay mobiliser ko investir ko war na ko né amna fuñ ko tek ci japp nañ ko ba lolu wé lepp nak boy wut candidat da ngay wut ku mëna gañ ci juroom ñaari at yiñ fi nek li ñu def ci réew mi ak niñu ko soppé ak niñ ko changer ci responsabilité ba noko bok li ci bax noko bok li ci soxé noko bok kon logique bi moy mëno and ak nit ki juroom ñaari at ba lolu jeex nga wëlbeuti ku boy dem campagne loy wax ah mënoko donc ñun ci logique lañu nek yoon wiñ ko jaar fofu la ci xamnañ ni moy meilleur candidat ci danañ and ak mom ba gañal réew mi and ak mom yor ko ba changer Sénégal complètement.